léegi mu ñëw ci indispral boobu nag mën ngeen koo yër ba tey ndax ba tey boo demee ci Google boo di bindee indispral di nga gis ñam yi nga xam ne ñoo baax yëpp ci nit ki ak yi nga xam ne baaxul ci nit ki te am acide. waaye lu tax ñu def xaajala boobu mooy dafa wuuteeg bu fekkee da nga am mélanine ak ki nga xam ne amul mélanine waaye indispral mu lim ci ne ñam yi nga xam ne baax na ci nit te muy ñam yi nga xam ne dafa am ferñeent boobu ñuy wax alcalin di alcalinisant boobu itam dafa lim ñam yi nga xam ne ñoo tane ak ñam yi nga xam ne ñoo gën a baax. ñam yi tane yooyu nag ñu ngi ci lim maanaam ñoo digg doomi ñu ngi ci lim lu ci mel ni carotte ak bêta carotène ak yeneen ferñeent yi nga xam ne am na ko te baax ci mélanine bi nit ki waaye mu lim ci mel ni concombre di payteef boobu bu ci lim lu ci mel ni raisin di foyteef boobu ci mel ni laaj ci mel ni ananas ci mel ni nen maanaam waxuma nag nen bu weex bi nen bu mboq bi moo tax di wax ndax bu mboq bi ferñeent boobu la foofu la ferñeent bi nekk ci jaune d'œuf yooyu yu tane la waaye yu baax la ci yaram nit ki bu fekkee dafa am mélanine mu nekk ay payteef ak ay foyteef ak nen ak ñoom seen waaye ci indispral boobu ba tey ñu wax ñam yi nga xam ne ñoo gën a baax maanaam ñoo ëpp alcalin ferñeent boobu di alcalin wala ñoo gën a nekk ñam bi alcalinisant te nit ki war koo gën di jëfandikoo mu ngi ci lim lu mel ni jingeer bi nga xam ne lu baax a baax la lu ci mel ni poobar nga xam ne waaw sax na de saf na poobar meen ñu ci lim lu mel ni persil ndax persil boobu ma lay wax dafa doon lu ndaw nag waaye dafa doon loo xam ne dafa bari ferñeent ba nit ki dañ ko war a jëfandikoo ndax persil boobu dafa am lu ci mel ni vitamine A nag dina mën a tax nit ki mën a leeral ay bëtam defaraat ay bëtam ak ñoom seen te lu baax ci ay gër la waaye dafa am vitamine E nag baax ci der buy dund maanaam day tax sa der di dund day dundal sa der loolu ferñeent bu baax la te am ci biir persil waaye itam dafa am vitamine C nag ñu xam ko ci dëgëral yaax nga xam ko ci nit ki bu day tax nit ki am cawarte maanaam nit ki du gaaw a sonn ak ñoom seen loolu vitamine C da koy def te moom ci biir persil waaye persil boobu itam mu am ferñeent bii di fer am zinc ak magnésium ak ñoom seen waaye